أعوذ بالله من ميل غير الله ومن asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. noo ngi nuyu tey siyaar di ndokkeel képp ku teew ci jotaay bi di jiital ci jotaay bi ak siyaar bi ak ndokkeel gi nuyoo gu sëñ Afiya Buso di ndokkeel di nuyu tey ñaanal ak Cheikh Muntaxa Mbàkke alxalifatul aam li taifatil muridiyya suñ borom kattanal ko ba lii bu yéene jëf lépp mu matal ko ci yoon bi. xanaa di jéggulu rek ci kàddu yi sang yu baax yi yëkkati fii nu fas yéene ci barkeel lu néew rek ci leeral dëggantaan ak murit sallallahu alayhi wa sallam day wax ne isa laana axiru haasihi l umma awaluhu fa man katama hadisan faqad katama ma ansalallahu alayya maa zahara ahlul bidaa wal fitan illa zahara llaahu fihim hujjatan ala lisaani man shaa min xalqihi day wax ne jamono lu mu yàqu-yàqu jamono dana toll ci ak yàqu foo nga xam ne képp koo xam ne xam nga loo layale gaa yu baax yi ñi fi jiitu woon ba pare nëbb ko malaayka yi danañ la rëbb yàlla dina rëbb malaayka yi rëbb la ñëpp rëbb lañ dellu wax ni saa bu jamono eggee ci yàqu dëggantaan ba ñi mujj di teg ay kàddu yu teggunéwul ci si nga xam ne ñoo jiitu ci sama xeet wi képp ku xam loo war a laayee ci wax loo benn xam-xam lu mu néew néew nëbb ko suñ borom dana la rëbb bu ko defee xanaa kon ñu barkeelu ci rek li nga xam ne mooy ak murid dëggantaan te bari lool ñu koy tuddoo ni ko sang yi waxee nii ak murit nekkul loo xam ni dafa sosu di lu yees naka jekk ñu àndoon ak sallallahu alayhi wa sallam ba leen suñ borom di tudd ay murit la leen wooye woon wasbir la ko waxoon nafsaka maa allasina yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal arsi la ko waroon mooy yuriduuna wajhallah kon murit ku nekk rek mam bari na ñoo nga xam ne dañuy juddoo ci biirub njullit wala biir yoon wi ma boo koo ci laaj rek mën na leen nangam laa te taxul sax dëggantaan mu xam dëgg-dëgg lim doon kon loolu day baax ñu leeral ci suñu kemtulaay kattan ni ko sang yi waxee wasul muridi tarkuhu iraada li wax ci man yaf'alu ma araada melaw murid dëggantaan mooy bàyyi nam nekke woon nam meloon bu jëkk ngir jëmmikat borom bi subhaanahu wa taala ñu xam ni it ak murid doo ko doon mukkute nekkoo jullit sayxul xaddim mi ko woote léppam di borom subhaanahu wa taala abdullahi xaddimu abdihi daal di woo muwitilaahi wammat leen fi sabilillah suñ borom ne ko nag wasbir nafsaka maa allasina yad'uuna rabbahum moom sallallahu alayhi wa sallam bil xadaati wal asi yuriduuna wajhahu kon ñooñu ay murit lañ woon ay murit saadix lañ woon sang yi nga xam ne ñoo ñëwaat seen gannaaw nag noonu ma ko waxee bu jamono yàqoo suñ borom dana tànn ci ay tànneefam ñoo xam ne dana leen baaxe jaam ñi ñu nekk ay may la ñu doon sayyiduna ibrahim ba muy ñaan dafa xool suñ borom ne ko wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuzakkihim taskiya daal di ñëw yàlla ba muy nangu ñaan nga la xad mën na la jëfandikoo allahu alayhim isba'atha fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim doomu aadama dafa am lu ko suñ borom mooñaale bi mu naan wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha suñ borom mi ko bind moo ne man maa ko mooñaale ak lëndëm ak leer fii ahsani taqwimin la jëkk wax suma raddanaahu asfala saafilin doog a ñëw ñu xam ne doomu aadama day lu doyo waar dafa am lu nekk ci biiram di nelaw bu demee ba xam-xammee juddoo ci biir julli gi bëgg loola ko dekkal booba la tudd muridu la kon dañuy xam ne al muridu du olof baat bi du orof taalibe gi ñuy wax taalib tamit du taalib la al muridu mooy ki loolu yewwu ci moom mu bëgg ko dimbali jàpp ci loxoom ba marale ko boroomam kooku mooy al muridu baatu arab la mooy ki namm ki bëgg bi mu jógee di sàkku li mu bëgg ci la tudd taalib ñu di ko wax taalibe léegi ku ne xam ne taalibe la ñuy wax fekk murid la tuddoon bi mu ndammee bi mu jógee di sàkk la tudd taalib bi mu jaara ci yoon wi
arab la ba tey taarix la jaar ci yoon wi ànd ak kan sayxu bi la muy wut nag ci moom mooy xol bu dundaat amaat leer maa kunta tadri mal kitaabu wala al iman la ko waxoon walakin jaalnaahu nuuran nahdi bihi man nasha nga xam ni kon ñun ñëpp man dañuy xam ne gëm yàlla mënta am dëggantaan te leeru gëm nekkul ci aji gëm ji gëm leer moo koy wommat lii suñ Cheikh doon wax léegi doon lim maqaama yooyu dama ci dégg mu wax unsu xëy na daf koy yàkkamti moo tax tëjalu leen ko sax da ciy wax lu ñuy wax xurbu koo ki gëm yàlla ki koy wommat moo koy dugal ci yooyu noonu mooy dem bay wétli ko boromam ci yëg leeru boromam allahu nuuru samawati wal ardi masalu nuurihi kamiskaatin fiihaa misbaahun lil misbaah waaw ki nga xam ne nag mooy murit bi nañ loolu yeewu ci moom ni mu yeewoo ci Mouhamadul Fadil Diba mii ba mu jàngee ba xam li mu war a xam ci alxuraan ak charian jàng ba làq li mu war a làq ci ay diplôme ci arabe français njàngum nasaraan bokk la daan yeewu ci doomi soxna yëpp yeewu ci moom mu bëgg kum jaayanteel suñ borom ubbiwaat bunt na mu ko daan ubbee muy sëñ Mbàkke Abdoulahi mii waral jataay bii mu jaayanteeg moom mu def ko nii mu mel tey ñoom ay jant la ñuy doon ci ko jant bii ni mu amee solo ci suñ dund gi sang yooyu noonu lañu amee solo ci dund xolu doomu aadama yi ñoo koy dekkalaat sang yooyu ngay àndal jox leen jaayanteeg ñoom ñu ubbiwaat la aw man kaana mayyitan fa ahyaynaahu ñoom ñooy dox doxin woowu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi naas sang yooyu nag la Cheikh Siri doon wax ne ash-shaykhu ni'matun awlaahu haasihil xalaa'iq kulluha mawlaahu Sayxul Xaddim Cheikh ñun ñoo ko am waaye nag dafa mel ni naare ñoom ñoo ko xam waaw Cheikh Siri moo waxoon bayit bii ma wax léegi ci Cheikh Ahmadul Xaddim suñ borom nag bunt yooyu dafa nungul mu tëjee du tëju mukk baabuhu lam yàqu mu tëjaa ñooñu ay sang la ñuy doon yoo xam ne la fi sallallahu alayhi wa sallam indi woon fu ñu toll ñoo koy yeesalaat nasafaatuhu kulli min allahi taharat wa sunnatuhu insa rabbi ubayinu waaw sama lépp moo ko ñoŋal mooy ko seetal wëcc waaye nag damaa ñëw ngir yeesal li mu fi indi woon li mu fi indi woon moo lépp ku ne xam na ne rek amul benn tomb buñ dollu ci nu ñuy jullee nu ñuy ajja nu ñuy lasi asaka waaye leer yi fayoon ci xol yi la ñuy ñëw di ko uppaat di branché waat di dokadewaat xol yi nga xam ne jullit da nga boo demee da nga dégg ci alxuraan maanaam waylun lu ko tax a jóg lil musallina lu ko waral mooy xol yaa jógut yawma laa yanfau maal wala bannoona illa man atallaahu bi xalbin salim alxalbu salim nag fii lañ koy fàggoo moo tax sëñ bi ne nag li anna man adima sayxan mursida fa sayxuhu saytaan daal di wax ni xaysu xasada képp koo xam ni bëgg nga lii jóg di ko wëral sa bopp te amoo ku tëy ci sa loxo ko mat sëkk foo mën a jëm wala wa man moom góor mag iblis waxi sayxul xaddim la ittaqullah ba mu ko texee ba ñi gëm moo ko taxoon a jóg wab taxoo ilayhil wasila loolu doyit mu ne wa jaahidoo fi sabilihi sayxu boobu boo koy wër ba am ko dafa am loola ca war itam yow tamit ba jaayanteeg moom mu tëye ci sa loxo dafa am loola ca war mooy déggal ko kun ka mayyitin wudia bayna yaday xaasilihi la ca tegu mooy tantafian maa ngi jégglu ndax man damay xaw a wax ci xaal waaye ci tënk rek dama bëgg a leeral dëggantaan ak murit nga xam ne ku koy tuddoo tamit dana baax boo jógee ci jotaay yi wala beneen boo ko déggee xam ne lii kat kon arab la al muridu mooy ki bëgg mooy ki nga xam ne juddoo na ci biir tool bi waaye dem na ba màgg sentirul yëgul genn bëgg gum dolli ko ci borom mu ne wuti ko dimbal kooku mooy ak taalib bi mu jógee di sàkk lu mel noonu bunt yooyu nag laay wax ne suñ borom du ko tëj mukk jamono yu nekk rek mi ngi ubbi ay bunt ci kaw suuf ñuy wommat jaam ñi di leen maraleeg seen borom guddi yi ñu toll jamono yii buntu dafa ubbi ko waat ñun suñu réew mi Sénégal gi suñu borom dañu cee baral loxo ba tàyyi waaye yàllantee nañ ko xam nag noonu ko naar ba ca gànnaar xame bay wax bay di ci si Ahmadul Xadim wala fi dañuy wax ne xam ko te amoo ko ñàkk ko te xam ko moo gën ndax yàgg-yàgg mën nga ko wuti waaye boo ko amee te xamoo ko nag am gi rek di ko tudd dafa lay doy sëkk nii nga di ko doy moo li sëñ Bay Jaxate di wax rek waaw wax nagi jàmbur yu naan ak a duuf te bari te mosoo ko rey sang naa bopp soo ma su ko gën daa wax nag kuy sang sëngu la aw yaramam lay sang doo set mukk te jàpp sa yaram yu sang sangul ba nee faa kaari sang bi le loolu mooy la Alxuraan di wax ne tilka ummatun xat xalat du noonu waaw bu ko defee ñu gën a góorgóorlu sang yi wax dëgg liñ jàllale am na solo lool waaye sëñ bi képp ku fi sóobati rek daf laa dëbbale
ndax bi melalee am mut ba pare melal na ba tey ki ko war a wommat nga xam ni boo jógee di wut yow ku la ndaxate rek daf lay neex ndax rëddal na la yoon wi waaw rëddal na la yoon wi ba mu leer naññi waaw kullun xabirun bi adwaa'il xulubi maan yakfil muridin anwaa saqawaati koo ci gis rek sayxun lay doon aalim wariya minhum rabbin bi xaalin waxdahu abada waaye minhum rabbin muraqin bil isaraati daal di lay wax nañ kii ma lay joxañ nag na nga xam ne jamono ngi ñëw isbaana jahran anama suyuxu xaasa zaman julluhum fi xuuxu sëriñ Tuubaa lay wax ne maa ngi lay wax ne la ca kanam ay sang ngi ñëw ay sëriñ nga ñuy tuddoo sëriñ ñoo xam ne ñu ëpp ca ñooñu ay fiir lañ ca ñuy dajeel mooy sang bi doon wax rek sëñ bi fra doon wax léegi nii rek waaw bu ko defee nit ki tamit lu muy doon war na koo jéem a xam suñ borom bi mu bindee doomu aadama def ko li mu wax ne wa nafsin ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha nit dafa wax fi ahsani taqwimin mooy leer gi nga xam ne dafa waxoon malaayika yi ne leen istastawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuhi fa qawmu lahu saajidin maa ngi amal jëmm joo xam ne ci mooy xalifatullahi fil ard bu ma ko waajalee ëf ci moom sama secret bii duroo da ngeen ànd si jotal ko yéen ñëpp xabañoon moom da koo dàq muy suñum noonu muy iblis ba léegi teewul mu ne mu wàcceewaat ñu fii sanctionné ñu wàccee ñu fii imma ñu góorgóorlu delluwaat waaye imma ñu wàccaaya gën a suufe waaye teewul nag mu yebalaat ay ndaw fii ci kaw suuf ñuy téyewaat ci suñu loxo di ñu gindiwaat loolu du fi jóg bu fii samaani na haza moom laay junj ne ubbiwaat na buntu jamono yii ñu di ko wax sëñ Mbàkke Abdullahi mu ñëw di liggéeyal yàlla ci jaam ñi di liggéeyal rasulullahi di liggéeyal xaadimul xaddim ci nit ci mbindeef bi yàlla nañ ko dégg ñun nag yàlla nañ ko dégg te xam ko te jàpp ko bu ko defee ñu jariñ ci nañ ci war a jariñoo suñ borom defal ñu tawféex bi jaahi sayyidina Muhammad bu ko defee comme ni ma ko waxee léegi ne bi mu ubbee bunti ba pare leeral nañ ko ba mu leer nañ ci téere bi ñuy wax xukkal bu kaaw du noonu bu ko defee luñ ci bëgg a xam rek buñ ko yëree danañ ca fekk yoon wu set wu leer woo xam ne buñ ca jaaree ku ñu naxas rek daf ñuy neex nii yaxwi diyaan ka daw i samsi xaysu naha yaxsa minha kullu saxsin sisnarat mu ne gaa yi muy junj nga xam ne boo dajee ak ñoom kenn mën na laa bañ a def da nga ko fekk mu fees dell ak leerug yàlla boo xam ne képp ku bëgg a tuufu ci yàlla boo ñëwee mu nital la loolu moo fi dul jóg ba fii samaani na xeesa loolu du fi jóg suñ seex waaw bu ko defee ñu jéggulu comme noonu ma ko waxee suñu borom dafa dogal ñun dañuy suñu kàddu day xaw ni këfin ni waaw ngi jéggulu bu baax a baax dañ ñaan suñu borom defal ñu tawféex doy na sëkk rek ci leeral ñu xam ne jëmm jii may junj képp ku suñ borom ubbi sam xol ak sa xel mu ne toq ci sa xol nga jóg jaayanteeg moom loo daan dégg ci ña jiitoon man ngaa boo amul lu ne tollit man nga am la suñ borom bind ci yow te mooy sëñ Mbàkke Abdullahi mi may wax nii doy na sëkk rek kii ñu doon présenté ci jotaay bi muy sëñ Afiya Buso ñu ne ci njabootu sëñ Mbàkke Abdullahi la bokk doy na sëkk rek Muhammadul Basiru Mbàkke doy na sëkk rek sëriñ Lamp Mbàkke ak sëñ Abdou Xaadir Mbàkke mii doy na sëkk rek ñii ñëpp di doomi soxna kuñ ne ci jëmm ji lañ jaar ci lañ génne ba ci jëmm ji ma joxañ léegi Mouhamadou Fadel diwa mii nga xam ne ba mu ne ñokket jaar fi mu war a jaar xamlu li mu war a xamlu ci charia xamlu li mu war a xamlu ci wàllu addunaam ba ma sëkk daan yëngu ci ñëpp yëngu ci moom mu jaayanteeg moom mu def ci moom li mu def ci moom déel ko ci barab bii mu féetal ko féete Padoa sang yi doon wax jëpp rek ku ci ne rek ku ci waxoon moom dong mu doy sëkk waaw xëy na nag cëral nañ ñu mënuñ cee ñàkk a sànni ay kàddu waaye suñ borom dafa ñoo xaw a nattoo ci wax ci yëg-yëg waaw waaye nag li ñuy wax mooy li ñuy yëg waaw suñ borom li ma waxoon ci aaya bi moom weesu noona moo waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne ko xamoo woon luy téer bi xamoo woon luy gëm waaye maa jël gëm def ko muy leer goo xam ni maa ciy gindi ku ma soob kon li ma wax léegi daf maa ñor lool doomu aadama yëpp xam ni gëm yàlla dafa war a ànd ak yëg yàlla li mu lay juróom mooy gën a bëgg yàlla waaw bu ñu taaree añ wala nga woor ba ngoon ñu taaj xéwal gi wala nga romb fi barab am lu lay xeeñ bakkan yàkkamti ko lool noonu la ruu mel ci fàtte woon boroomam bu gisee kenn kuñ ko
ubbil bunt bu jëm ci boromam noonu la koy yàkkamtee noonu la koy bëggee. ñoom ñaar nag ñoo séq sa jëmm yi bi nga juddoo doon xale ba léegi kenn ki mooy dund kenn ki di nelaw waaw suñ borom nag moom mooy gindi ku ko soob képp ku yëg rek mooma waaw bakkan dafa am doole lool boo léegi mag ngi di wax sëñ Mbay Jaxate day wax ne moyul bakkan joñ la jiital nga dib laram ñu naan la sang bii nga dof ba daan doo kenn kat bakkan afara ayta man ittaxasa ilaahu hawaahu waaw kon bakkan day dem ba borom bi ko bind di ko woo di ko tëkkale ak borom yàlla ndax yàlla li mu séq ak yow ci kaw suuf mooy digal la nga def tere la nga bàyyi boo demee ba nag bakkan jiital la nag léegi moo tax moo naan kon afara ayta man ittaxasa ilaahu yaa daawud inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naas bil haqq waaye wala tattabi'il hawa fa yudillaka an sabil gis nga ko fee daf ko wax ne ko wala tuti man axfalna qalbahu an zikrina wa taba'a hawaahu gis nga ko bakkan daal di ñëwaat nii waaw moo tax nag mu ne ci irwaawu na dim lasta taxwil wusula lil jalili bi xayri xatil aqabat yaa nabil doo laq mukk jege wala egg ci sa borom na nga ko war a na nga ci war a jege wala nga egg ci dëggoo mukk kiiraay yi walil xijaab bi sittatun min al usuli xatwa xaqan liman raamal wusul waaw dafa bari kiiraay yoo xam ne ñooy yiir ruu te yooyu yëpp di melakaanu bakkan sayuxu yii may junj nag ñoom dañoo ñëw ngir dekkalaat lii may wax nii bunt nag da cee ubbi ko waat jamono yii may wax ak yéen muy sëñ Mbàkke Abdoulahi may junj nii yàlla nañ ci suñ borom may dégg ak topp bi jaay say juru jë